kase lay toog. dama la waxoon mënoon nga ko def jàppalal ma ko. mënoon nga def li ma la wax de mais comme defoo ko garaaw amul benn problème donc mu ngi noonu bonsoir à toutes et à tous fidèles amis téléspectateurs de la TP TV ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp jàmmati mbégte kontaan saa su ne di janoog yéen ci émission bu mag bii Ataaya Show. L'émission a pour vocation pour vous faire découvrir une ou plusieurs facettes d'une personnalité connue ou peu connue. Cette personnalité peut provenir du paysage social, culturel, médiatique, politique, etc. lu mu mënta doon jàppal ni war naa la mën a dalal ci li nga xam ne mooy suñu émission Ataaya Show téléspectateurs yi namoon nañu émission bi namuñu ki koy def mais namoon nañu émission bi ci boppam ndax ki koy def tous les jours yéen a ngi koy am sur la TP TV ci matinal plus mooy émission bu mag bi nga xam ne moo leen di yee fajar gu jot jox leen actualité wër ak ay rubrique ak ay rubricaaram yu doy waar donc maa ngi profité di nuyu tout le personnel ci directeur bi laay tàmbalee tey moo toog ci parade bi. Azzer Thiam bi tey. DG mooy Ataaya maa ngi koy siyaar moom itam bu baax a baax mais di nuyu aussi toute l'équipe technique maa ngi leen di nuyu bu baax ñoom ñi nga xam ne ñoo nekk ci régie bi Ibrahima Ciss Lom Sage mais Masek suñu noiro bi. ndobin bi ñu ngi koy nuyu moom itam bu baax a baax waaye itam tout personnel de Net Vision TV ñoom ñi nga xam ne grâce à eux ñoom ñoo tax ñu ñuy recevoir di am suñu ay images un peu partout dans la commune de Tivaouane Peulh ñàkk mais ñi nga xam ne aussi ñu ngi ci plateforme digitale yi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax waa régie sant mu leen ngeen jox ma laaj ndax sama invité dama koo nëbb surprise la war a doon voilà donc mi ngi noonu invité bu am solo laa am invité boo xam ne invité surprise la yàgg nañoo tëgg combat bi nag man ak moom mais xëy na tey la suñu borom dogal ñu war a mën a jàkkaarloo donc maa ngi nuyu képp koo xam ne yaa ngi ñuy seetaan actuellement dama koy jiital ci ñi nga xam ne rek ñoom ñooy ñi nga xam ne dañuy faral di wax naan àjjanay doom mi ngi ci ronu tànku yaay sàkk koy gàllaaj gi donc dañu leen di siyaar saa su ne jiital ci tey suma yaay maman Limaale moom lay nuyu ba pare teg ci Aminta ma sœur doog wàcc ci suuf ñuy sama yaay ji maa ngi koy siyaar bété bi dafa mag bi taalibe Sëriñ Babacar Si bi maman Salit maa ngi lay nuyu di la siyaar yàlla guddal sa fan bàyyi la fi ba ci kanam donc di nuyu ñu yaay yëpp ci siyaar ñëpp donc émission baa ngi noonu door na donc ci kanam tuuti dinañu ibbi téléphone bi ñi nga xam ne aussi ñu ngi ñu seetaan mën a participer ci li nga xam ne mooy émission bi di jaaraale foofu di nuyu chef de village borom dëkk bi sama maam El Hadji Boubou Sow di ko siyaar bu baax a baax dañuy topp ñoom itam saa su ne mais di siyaar aussi képp koo xam ne yaa ngi ci biir kër gi rek Mama Sow ñu ngi koy siyaar bu baax chef de quartier bi El Hadji Daouda Ba mooy fi ñuy waxee waxtu wi donc ñu ngi koy siyaar bu baax a baax donc di ko ñaanal gudd fan mi ngi noonu tey nag ma invité un jeune invité xale invité koo xam ne doomu dëkk bi la mën nañ ko wooyee yalmin bi moom noonu lañ ko mën a wooyee parce que doomu dëkk bi la waaw moom bokk na ci xale yi nga xam ne ràññee nañu ko ci biir dëkk bi su ma tuddulee tur sax bu ngeen su ma tuddee tur te gisoo leen image peut-être mën ngeen xam kan laay waxal di nuyu ki nga xam ne moom la àndal di xaritam Seck maa ngi koy siyaar bu baax di siyaar Baye Fall yëpp tey Baye Fall yi laa dalal sama plateau donc lépp loo xam ne war nañ ko mën a waxtaanee fii rek concernant li nga xam ne moom mooy wàllum jeunesse concernant li nga xam ne aussi moom mooy wàll bi nga xam ne peut-être ñu ngi ci jëm président Ibrahima Sori Sylla de passage maa ngi lay nuyu bu baax le temps loolu ñu tàmbali dama koy daal di nuyu le DG bi nga xam ne moo nekk si baraade bi Fall maa lay ziar maa ngi lay dellu ziar tey da ngaa ñuul tey damaa ñuul lu ñuul kuk sax ci kaw ba ci suuf ci kaw ba ci suuf waaw fa laa jaaree ne salaamaaleykum mbokk téléspectateur TP TV ñu ngi lay bëggee bu baax a baax ku nekk yow ñu ngi lay nuyu sa tur ak sa sant tey nag gars yi ma la indi jëraloo ba caag bi gars yi namoon nañ la di nuyu waaw gars yi namoon nañ mais nag maa leen raw di nuyu Pape Ndaw di nuyu Seck ak toute l'équipe technique maa ngi suivre nag maa ngi suivre tey moom damaa jékki-jékki rek ñu ne ma ñëwal bokk waaw ma ñëw nii bokk nii li nga ñu wax léegi foo nekkoon laa rek sama gerte caaf teg sama caayan non la c'est normal c'est normal waaye Ibrahima jëlal sama gerte caaf bi Ibrahima ayca merci mi ngi noonu donc sama invité dafa kontaan nag mu ngi rey rek Pape damaa bëgg waaw Pape lan la Ron damaa kontaan yaa ngi rey rek waaw sama xol moo sedd Pape est-ce que xam nga actuellement Tivaouane Peulh yëpp ñu ngi janoog yow waaw est-ce que Pape xam nga ne sunu yaay mère Limaale mi ngi janoog yow Pape est-ce que xam nga ne képp kuy autorité képp kuy ndaanaan ku ñuy woowee ndaanaan est-ce que xam nga ne mu ngi janoog yow Pape est-ce que xam nga barki démb ki taxoon nga jóge sa kër nga ñaadam yi ba ñëw dugg ci studio fekk ko fi muy Ifaka ñu koy nuyu de passage promoteur immobilier mais aussi responsable politique mu ngi toog di la seetaan Pape est-ce que xam nga ni Baye Fall yëpp ñu ngi toog di la seetaan Pape ñooñu toog ñooñu yëpp di la seetaan noo leen di nuyoowee maa ngi lay siyaar maa lay siyaar Ron
di siyaar ñëpp ñu fi nekk di sant yàlla di julli si yonent bi di sant suñu ñaari waajur muy papa muy yaay waaw di sant sëñ Muntaxa Mbàkke xalifa di sant sëñ Modou Menda xalifa maam Sara Fall di sant sëñ Baara Afiye suñu yaakaar di ñaanal borom daara mu yàgg fi di ñaanal dëkk bi ñëpp ñu yàgg fi macha allah waaw di leen sant di leen gërëm waaw di nuyu chef de village Tivaouane Peulh kaw boobu saw di ko sant di ko gërëm waaw di nuyu imam Alsane Saw waaw di nuyu ay kilifa yëpp daal yu fi nekk si dëkk bi ñu leen di sant di leen gërëm man Pape bu Ndaw maa leen di sant di leen gërëm di nuyu Oustaz Ka suñu kilifa la waaw di sant Ifaka waaw kooku jàmbaar la macha allah waaw kooku man dama wax agum si moom léegi di nuyu Abdou Aziz Fall sama mag sama xarit fu ma nekk mu fekk ma fa président ASC Dental ñu ñaan yàlla mu may ñu ndam ñu jël coupe bi indi ko incha allah waaw di sant waa dëkk bi yëpp di sant waa marché bi ñu tëdd si hôpital yi waaw ñu nekk si armeel yi ñu leen di ñaanal ñu nekk kaso ñu leen di ñaanal yàlla jëlee leen fa waaw di sant ñëpp di sant borom télé bi muy Pape sama tooma di sant Rone merci waaw di sant sama tooma di sant ñëpp maa leen di béggee jaajëf merci donc kooku mooy sunu invité tey muy Pape ñu koy dàkkantalee Pape bu Ndaw waaw donc yaakaar naa ne sax tur boobu man dinaa si ñëw lan mooy indi bu ndaw bi peut-être turandoom moo tax ñu naan ko bu ndaw bi dinaa si ñëw tuuti ma dem rëcc nuyu sama xarit mon frère Daouda Dia mon jumeau mën naa ko tuddee noonu kooku mën naa ne kenn la ci man donc maa ngi koy béggee bu baax di kontaan ci moom foo ko gis rek gis ma foo ma gis tuuti rek gis ko maa ngi koy nuyu di nuyu madame Dia Aïcha sama yaay maman Collé maa ngi koy nuyu bu baax képp koo xam ne yaa ngi ci kër gi rek maa ngi lay siyaar bu baax a baax émission baa ngi noonu donc Pape bu Ndaw lañu dalal tey ñu fas yéene waxtaan ci lu bëree bëri rawatina ci fànn bi nga xam ne ci la ñu jëm ñoom en tant que ay Baye Fall heure bu taxawee wala heure bu at bi taxawee heure bu période am taxawee ñoom ñooy volontaire ñoom ñooy jug jël seen i propre engagement ak seen i propre moyen dem defe ji ko muy mbayum armeer yi loolu bokk na ci li ñu war a waxtaanee waaye itam bokk na aussi ci li ñu war a waxtaanee muy wàllum ndaw wàllum jeunesse bokk na ci ndax gis nañu jamono ji nu mu tëradee xale yi ni ñu dëkk bi nu mu méttee rawatina ci côté ndaw ñi lu bëri manqué na fi ak yeneen ak yi nga xam ne moom aussi am na ci loo xam ne mu ngi ci xolam te mu nekk ci dëkk bi mu war koo wax wala am ñoo xam ne war naa mën a wax ak ñoom moom Pape bu Ndaw dina jàkkaarloog li nga xam ne moom mooy ñoom daal di waxtaan ak ñoom téléspectateurs yi ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax c'est la TPTV la chaîne que vous allez la première chaîne communale chaîne bi nga xam ne moo jiitu ci dëkk bi donc mu ngi noonu di leeral lépp di yanjal lépp dañuy njëkk rek waxtaan Pape li ma lay njëkk laaj mooy dama seetlu heure boo toogee ci jotaay yu mel nii damay dégg nga gërëm ki nga xam ne moom mooy Oustaz Ka sa relation ak Oustaz Ka lan la. Oustaz Ka li la kii woo Oustaz Ka ba seetlu naa fenn foo taxaw tuuti loo wax rek da nga naan Oustaz Ka maa ngi koy gërëm. Oustaz Ka Ron doguma la maa jégalu maa sant Seck sama mag ku baax. ndeysaan. waaw ndax seetaanu ma. maa sant sama séeréer nag Serif Thiam maa ngi koy bëggee bu baax a baax. mu lay seetaan. waaw mu ngi may seetaan man moom rek laa bëgg. parce que alxuraan waaw dëgg la mais Oustaz Ka mais Pape am na fit de. waaw mais nag maa laaj lu garaaw loo xamante ne. waaw dafa rëy. waaw ndax Oustaz Ka moom mooy suñ kilifa ñun maam Abdou Aziz daa baax lañ koy xoolee si dëkk bi. ndeysaan. ndax ku baax la ku yéew la. ñun weeru koor sax weeru koor. ñaar fukki fanu koor. maam Sada Fall ñun dañuy togg ay ndogu dem yóbbul ko ko. macha allah. di sant Baye Fall yëpp. di ko sant moom Oustaz Ka di ko ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram. waaw di ñaanal suñu kilifa yi yàlla yóbbu ay Moussa Gallo. ndeysaan. ay ñeneen ak ñeneen. waaw mais Oustaz Ka daa rëy si ñun. ndeysaan. waaw dañoo toll foo xamante ne. waaw ñun dañ koy xoolee ma Abdoulaye di ko ñaanal mu yàgg. waaw Oustaz Ka ku baax la. ndeysaan. maam papa. maa lay bëggee yow xam nga man xam naa sama waay nga. macha allah. waaw jaajëf. am na solo donc merci Pape yaakaar naa ne sa relation ak ki nga xam ne moom mooy sunu kilifa di Oustaz El Hadj Oustaz Ka donc Pape Pathé yaakaar naa ne boo déggee Pape li muy waxee nga xam ne maanaam kër lay waxee li nekk ci xolam la génn jëmale ko envers ki nga xam ne mooy Oustaz Ka. di jël Oustaz Ka moom man mel mi sax man moom fu ma fekk. day taxaw mel ni mu moroom laa. kaf foo rey. pare di ma
xamal lu ba bari. di la gindi di la indiwaat. waaw di ma indiwaat. kon tey genre kilifa yu mel noonu ci dëkk. loolu dafa baax. macha allah oustaz ko fu ma romb. day taxaw tam man xale bu ndaw la mais moom fu ma romb day taxaw. waaw mais tamit xëy na woyofam ak bëgg nit ñi tam rek a tax man muy def loolu. comme Pape bu ndaw rek maam Abdou Aziz Sy lañ koy xoolee. ndeysaan waaw. am na ñëpp maam Abdou Aziz Sy lañ koy xoolee parce que tey imagine oustaz que di la di def foofa fajar waay oustaz ka am na solo macha allah moom moo nekk ci baraade bi donc ñu ngi koy jaajëfal bu baax merci gars yi nga xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xel aussi maa ngi leen di jaajëfal ñii di message aussi ci téléphone bi ci kanam tuuti Ibrahima dina leen tijjel serveur bi parce que am na ñoo xam ne bëgg nañoo peut-être participer wax aussi ci li nga xam ne moom mooy émission bi mais avant loolu dañuy jugal directement. en fait duñu tudd oustaz que duñu remercier tamit Pa ma Jabaay moo fi nekkal. Baye Jabaay surtout loolu. parce que moom tamit ci dëkk bi la bokk. mooy suñu jawriñ. waaw mooy suñu sëñ Mountakha fii. waaw maa jëbal war nag au passage di lancé waale message di sant jawriñ Baye Mbaye. waaw Baye Mbaye Ndiaye. waaw ku baax la. macha allah ñun buñ tegoo si code ñun moo ñu si teg di sant jawriñ Abdou Kane bu baax waaye di gën a santaat jawriñ Baye Mbaye Ndiaye. di sant Père Dieng. ñoom ñëpp suñuy mag la ñu tarbiya si Baye Fall si dëkk bi. tey jii buñ demee bañ ne liggéeyal armée li ñoom ñoo tax. grâce à eux ndeysaan dëgg la. di santaat Baye Jobaay bu baax a baax. ak Pa Sène. ñu koy sant bu baax a baax. di sant ñëpp di sant waa garage bi di sant waa jumaa ji di sant ñëpp ku lu xum di sant borom sareet di ñaanal ñëpp. jàmm. am na sant ñu tëdd si lalu hôpital ron di la santaat bu baax nag. jërëjëf. waaw mais daa am sama mbokku taalibe bu teew Jibril. waaw. maa ngi koy sant bu baax. bu baax la Jibril di sant yaa mami. maama seen waa kër lu nekk lañ may defal. ndeysaan. waaw ñu baax lañ. ndeysaan am na solo jërëjëf Jibril donc mu ngi noonu kontaan naa si yéen bu baax. waaw di sant ñoom Seydou gaa yëpp ñoom cëpp ceer gaa yëpp maa leen sant di leen gërëm. dëkk bi yëpp Pape bu ndaw. Pape est-ce que amul combat. nekkoo ci lamb de Pape bu ndaw nekkoo ci lamb de. Pape est-ce que amul combat dañu ko nëbbu. wuy ma. sa Pape daa am combat de. dañuy doog a commencé émission bi. yow tey dañoo war a leer waaw dëgg la xaw ma man maa ngi dañ si nekk dañuy teg lu nekk ba émission bi jeex après ñu nekkal gars yi. sama yaay sama xarit la dama kaa bëgg. Abu Ndaw ñoo dàq san def Abu Ndaw. am na solo waaw nice donc xoolal tey moom guddi gi yëpp ñoo ko moom Seck tey nawet bi yëpp ñoo ko moom man ak Pape rek non du yomb am la moo tax du yomb. dama ragal li ñu jékki rek. sama garaam. xii ni commencé ñëw fii commencé bàq bi commencé julli. amul ragal non amul ragal luñ bëgg nañ ñëw def si ko tout est permis fii mooy TP TV télé askan wi la télé askan wi la ba ngeen ko ba moom mooy suñu slogan suñu moomeel moom mooy suñu moomeel ñun ñoo ko moom kon donc am nañ aussi droit wax taan jël suñu temps donc mu ngi noonu ci kanam tuuti dinañ ibbi téléphone bi ñi nga xam ne ñu ngi suivre ñu mën a participer ci waxtaan wi Pape maanaam damay ñëw ci événement ci programme bi nga xam ne yéen du ma wax sax yéen ñun laay wax parce que dama ciy boole sama bopp à tout moment ci laa bokk léegi li nga xam ne moom mooy mbéyum armeer yi actuellement jàpp nañ date programme nañ ko n'est-ce pas kañ la. le 2 décembre incha allah bu neexa suñu borom. ñu siy jiital suñu jëwriñ suñu kilifa. muy Baye Jabaay. Baye Jabaay. moom mi fi nekkal Serigne Touba c'est Ahmadou Bamba. Xaadim Rasul. waaw di ñaanal sëñ Modou Menda xalifa maam Sarafa ñu yàgg. macha allah di ñaanal Baye Fall yi fi nekk si dëkk bi yëpp. ak ku dul Baye Fall ñu lay ñaan yàlla ngeen teew si bis bi waaye ñu siy jiital tamit suñu jëwriñ Baye Mbaye Ndiaye. Baye Mbaye Ndiaye. ak Pape Faye. Pape Faye. ak jëwriñ Abdou Kane. ak Youssou Faati. ak Fala Kara ay Mor Mbay di ñaanal yàlla suñu mbokku taalibe yi fa nekk tëdd fa yàlla oyofal suuf seen kaw. macha allah léegi maanaam mbéyum armeer yi ñu gis ne maanaam ñi ko yoroon ay jamono. maanaam wala ñi ko jiite ñi ko njëkkoon di def. mën nañ cee citer ay tur. ku ci mel ne Baye May Ndiaye. moom bokk na si ñi nga xam ne ñoom Abdou Kane. Seydina Alioune maa ngi koy nuyu de passage. sama frère Alioune Daawa sama frère la nit ku baax la nit ku ñàkk ki ñaan la. lu may tuuti sama jëmm ji lu muy tuuti
fu ma romb dina ma nuyu dina ma tatagal donc jox na ma cër te delloo naa ko ba mu mat sëkk di siyaar aussi ñi nga xam ne ñoom ñooy ñoom Père Dieng maanaam ñooñu ñoo nekkoon ñi nga xam ne ñoo commencé woon di ko def léegi tey yéen ngeen ñëw jël relève bi lan moo leen animé maanaam lan moo leen poussé wala lan moo leen dee pour ngeen jël relève bi ñooñu ngeen ñëw def acte yu noble yi acte yu rafet yi yooyu noonu ñu doon def ngeen jël di ko def yéen. ñoom suñuy maggum taalibe lañ. 2004 lañ ko tàmbalee. di ko liggéey ñoom ak ñoom Baye Jabaay ay Baye Baara Sall yàlla na suuf ay si kawam kilifa. macha allah moo daan jëlee ko seen Tuubaa gi. kon tey dañ leen sant ñoom. di leen gërëm. di leen ñaanal. kon ñun tey bu ñu nekkee ay ndaw neex si dëkk bi war a yittewoo loolu noonu jël waar woowu noonu ñoom sax ñu njëkk kaa yëkkati teg ko suñu loxo. kon alhamdulilahi rabbil alamin ndax dañ daan bay armeel yi sama yaay bu ma jur mère li maalo moo daan dugg si marché bi di majjal di toggal baay faale ma nekk xale di xool loolu suñ kër ñaari robinet lañ fay facture kër gi ak facture armeel yi loolu sax bëggoon naa ci ñëw mais comme ñëw nga ba collu si mën nañ cee xuus rek ndax damay gis ndax monsieur le maire Papis Diop ñu ngi koy sant di ko gërëm dinañu ñëw si moom waaw dinañ ñëw si moom mais balaa ñoo àgg si monsieur le maire ak kii ku mu mënte doon si ñoom dama bëgg ñu gën a xuusagum maanaam si affaire armée yi dama gis waxtaan bi tey ñoo moom guddi gi fii ba fajar ñun ak yow la léegi Baye Faale waaw 2004 lañ tàmbalee di liggéey bi ba 2013 waaw ñu jël ko teg ko suñu loxo bay armeel yi passé le 10 décembre bii nii yow micro nga ma jox am na wala amul dëgg la micro nga ma jox image yaa ngi fi ñu image yaa ngi fi waaw ñu jël waar bi yëpp jëwren Baye May ma ngay sant di ko gërëm ku baax di ko ñaanal gudd fan jël liggéey bi teg ko sama loxo ne man dégagé naa sama responsable taxawal dëggal samay morom nag ñu ngi fi ñu si woo waa dëkk bi yëpp bay armeel yi ñu leen rek lañ si soxla kepp na ileer yi teel a taxaw rato yi teel a taxaw ñu yëkkati waat bërëb bi te tamit maa jégaloo doguma la si lenn de ñu bëri fonk ñu seen bërëbu mbokk waaw loolu dinañ ci ñëw loolu papa maa la ko ñaan dinañ ci ñëw mais maanaam li ma bëgg a wax mooy armeel lépp lu ñu ci war a wax tey dinañ ko ci wax ndax lépp li ñu war a wax électricité bi fa war a am mooy courant beeg yooyu yëpp dinañ ci wax li koy fay ak ni muy dogee ak ndox mi ngay expliqué noonu yooyu yëpp dinañ ci ñëw ak ñi nga xam ne dañuy am foofu ay bërëb te duñ ko toppatoo yooyu yëpp dinañ ci parce que am na ay actes yoo xam ne man dama daan ñëw ci armeel yi mais dama la fay fekk nga gis ma nga bañ maa gis ndax ku dee aussi ci sa bàmmeel nga jëm te yaa fa jëm la nga jëfe fii nga moom nga fay fekk te yaakaar naa ne xëy na defaloo ma li tax xëy na peut-être may toog di la waxal loo xam ne amul lu leer ñëw naa fa ma gis la xëy na gisoo ma gis la ngay def ay actes yoo xam ne am na peut-être ñoo xam ne xëy na waroon nañu ko def mais defuñu ko maanaam en tant que pape yow en tant que pape nit lan moo lay poussé à ce que ngay def loolu dafa damay gis ngay ñëw ci bàmmeel yi amul kii xam naa ko amul xawuma ko amul pël la amul séeréer la amul joolaa la amul dara da ngay ñëw defar bàmmeel bi ba mu rafet yenn saa ma gis la ngay yor ay ndox di ñëw di tooyal seen bàmmeel yi yooyu lan moo lay poussé ngay def lu mel noonu. xam nga ñun ñëpp ay jullit la ay doomu aadama lañ te ay ibaadu rahmaan lañ. ñoo jege yàlla. macha allah. ndax ku ànd ak Serigne Touba rek doo jegewul yàlla xoolee leneen. ndax lu dul ndigal amul njëriñ te sax xamal ne ab sëriñ. du bëgg nit ba fab njëriñ jox ko te toppul ndigalam. Roon parce que Ahmadou Bamba damay tëdd ba guddi. ma jóg dugg si biir armée di ko surveiller. te kenn fayuma 100 francs soxlawu ma ko. buubaa damaa dem si moom. na ko armée yi amul làmp. mu renvoyé ma. waaw. ma dem si imam Salah maa ngay sant di ko gërëm. na ko armée yi amul robinet. boo duggee si armée yi. karo yooyu ngay gis dañ defar robinet yi. waaw. ndox bi sax xeleegul. waaw. imam Salah moo ko jaayante. Basirou Ka ba mu fa indee ay pompam dañ kaa génnee waat. man maay dem di poñal sama yaay bu ma jur weer li maale
naa ko jox ma 2000 francs ma jënd làmp monté ko si armée bi pour mu leer. du marché du mairie du kenn ku def si armée li dara. ku fay ñëw di suul gàllaaj man maa la jàpp te jàpp naa fa ay kilifa yoo xamante ne si dëkk bi lañu dëkk. sutura rek laay waaw loolu sax jarul ñu ciy àgg. parce que waaw c'est comme ni nga ko waxee sëñ Fallou parce que armée lu ne am na fa mais itam lu ne lañ fay gis léegi tey organisation bi nga xam ne moom moo fa war a am peut-être xëy na li tax amu fa parce que gis nañ ñu tabax fa li nga xam ne moom mooy néeg ñu ne woon dañ ko tabaxal pour gardien bi est-ce que am na gardien bu fa ne. gardien nekku fa ndax imaginer novembre daaw. waaw ba nekk si novembre ren ma topp boobaa adjoint maire. ki ñu war a taxawal dëgër këj. di ko laaj peinture la so mënu ko suñu bu baax na xoolaat bu baax xam ne waa dëkk bi ñoo fi ku leen fa ëppalewul ay néew kenn du la wax gën leen góorgóorlu jàpp si armée incha allah ñu ñëw ci Pathé waaw ma dogal foofu tuuti c'est que dafa am ay affaires yoo xam ne ay nécessités yu ndaw yoo xam ne ni jarul xaar ay monsieur le maire jarul xaar ay adjoint maire jarul xaar buuba jarul xaar dara man maa ngi nii maa ngi nii kenn si yéen comme ma demoon ne maire yi soxla nañu li ak li yaa rek ma tiim su ma ko yoree dama koy génn jox. mais man damaa xam sa sa poste tool. léegi non même bu nekkul si. loolu papa bu ndaw am na loo xam ne ni bu nekkee force. loolu par force la. waaw am na loo xam ne bu nekkee force la am na loo xam ne bu nekkee force la. te ñi ko war a def lii. effectivement ñoo ko war a def carrément lii force la ñu ko. doo dem si ñoom di leen xel pa bu ndaw man su ma xamee ne sa kab bii nii sa kab bii pour ma sol ko far laa fu bar solo dama koy ñëw jël dama koy ñëw nga jox ma ko ma sol ko ma dem mais su ma koy ñëw di jël joxoo ma ko du ma la ni ne xel damay dem si damay dem seetal leneen xool benn Roland wala xool benn segg wala xool ak keneen mu dis leen sama soxla luñ si mën nit bu nekkee faran la ma dajale ñaar fukki Roland dajale ñaar fukki dem faj ci sama soxla ba kenn si ñoom bis ñëw ñu taxaw ne ma lii ak lii du tax loolu waaw léegi ma ñëw ci léegi man dëkk bi doo ñëwee laaj kii dañ naan si poosam la koy def léegi Pathé non xaaral ma dinaa ñëwaat foofu ci point boobu parce que dafa am lu ma bëgg éclaircir foofu Pathé dafa souligner lu am importance mais da ngaa jógee ci lu am importance ndax li mu wax kenn mënu koo dindi ndax bu ñu waxee autorité bu ñu waxee maire wax adjoint maire wax conseiller li leen fa teg mooy c'est la population donc lépp loo xam ne population bi soxla na ko mu nekk intérêt public nekkul loo xam ne intérêt personnel la nekkul Pape dafay ñëw pour jël poto peinture pour peinture buntu këram nekkul Pape dafa ñëw pour jël saako ciment pour defar buntu këram loolu moom moo ko war a def mais dañu ne ay na yéwén bu fekkente ne moom mi nga xam ne li mu war a def defu ko ñu wax la ko benn yoon defoo ko ñu wax la ko ñaari yoon defoo ko ñu bàyyi la ak sa bopp ñun lépp lu ñu am ñun mën nañ ko defal suñu bopp mais dafa nekk olof dafa ne borom ndékki boo ko njëkkee yeewu di nga tëddaat tey Pape dafa wax lu am importance dafa ne su ma dégloo kàddoom su ma jógoon dem ci Pathé directement koj ko ci kaw mbedd ma ne ko waaye ma Pathé waaw mais bàyyi jox ñu 10 000 wala jox ñu 5 000 dañuy jënd porte peinture pour ñu defar armère yi Pathé mën naa am yéene yëkkati 5 000 jox ma wala 10 000 mais dina booy bi de mooy loolu daa am lu mu soxla moo tax mu may laaj xaalis mais tey moom mi nga xam ne moom mooy autorité booy bi moo ñëw ba ci yow boo ko mënul jox xaalis dama ànd ak moom ba ci kénkaayar nga ne ko loo soxla waxal te du benn du ñaar mu génnee teg ak ku mënta doon muy maire man index yu ma kenn joxuñu ma itam kenn muy ku mënta doon ba ci man mii di wax ku mënta doon nit koo xam ne ñëw na ba ci yow ne la dama bëgg nga jënd pot bii pour mu yóbbu ko ci armée yi soo amul yéene may ko yëkkati jox ko ne ko am dama jënd pot dama nga jënd pot bi nga jox ko mu dem parce que loolu moom mooy defar. nit bu ñëwee nit ku nekk sooy def te tey yàlla tax xam nga bu fekkee ne da ngay ñëw laaj ci lii te yàlla tax ñu jox la ko defoo ko ci te yàlla tax suñu borom a ngi lay gis. mais tamit nit mënul gisee doomu aadama. dëgg la man tey papa bu ndaw bu ñëwoon ne ma soo peinture lañ bëgg ci almere la dañ koy def
je ne sais pas moom jox naa ko ba xam peinture na armée ba xam peinture armée su ma gisee ni man su ma demee ba gisal sama bopp ne Pape Ndaw mi lu ma doon laaj yëpp ne ma fii la koy def. te defu ko ko fi bu ñëwaatee mun naa téye sama loxo. dëgg la mais xam nga yàlla ni mu bindee juróomi baaraam noonu la yemalee nit ñi. yow man doguma la yow Pathé. tungu ne lu teew ñu nataal si digg armeel yi laa taxaw ñu ko fekkee bëri na mën a ko boobaa yow lañ fi teg boobaa ñoo ko ñëkk a tëngoo mu nuyu Macky Sall si terrain bi fii mën na ko ñun soxla luñu dara nañ ànd ba si kenkaari boo bëgg nga jëndal ñu peinture wala laso wala boros ñuy xëy di si daan suñu doole yaa may dégg loolu ku la ko wax novembre daaw ba novembre ren waaye kooku gore la dëggantaan donc ma ñëwaat tuuti ci lii bi maa ngi nuyu Abibou Diop bu ministre Aly Ngouille Ndiaye maa ngi lay siyaar bu baax a baax sama xarit moom itam dafa bokk si ñi safoo émission Ataaya Show frère maa ngi lay siyaar bu baax nuyul ma madame Mame Diarra mu Serigne Moutala maa ngi koy nuyu moom itam bu baax Mame Diarra maa ngi lay siyaar bu baax di nuyu aussi président Sori Sila moom itam mu ngi ñuy bàyyi xel donc maa ngi lay siyaar yooyu itam bu baax dinañ la dalal yooyu itam plateau su ko defee yëf yi gën a yaatu maa ngi leen di nuyu bu baax ñoom ñi nga xam ñu ngi ñuy suivre ci kanam tuuti mën nga ibbi téléphone bi de gars yi participer Ibrahima mën nga ñëw officiel numéro téléphone bi léegi ci armère yi rek la ñuy des ba tey parce que bu ñu waxee armère nekkul maaka moom amul titre foncier wu kenn ñépp ko bokk ndax ku fa amul mbokk rek am nga fa xarit n'est-ce pas tey jii armère yi courant am li koy fay fu mu war a jógee ndox mi fa nekk day andi facture parce que Senelec wala Sen'Eau xamuñu armère seen compteur bu fixé woo fenn xamuñ ne fii armère la xamuñ ne fii jumaa la néegu yàlla bi boo fa demee bu weer dee dañ leen di indil facture courant tegal leen bu nekkee 1 million la da nga koy fay buñ ko fayul suba ñu ñëw wekki compteur bi yëpp néegu yàlla la de mënoon nañ ne néegu yàlla la nañ ko branché courant bàyyi ko noonu jaamu yàlla yi ñu ñëw fii di fi jullee mais jumaa sax bu weer dee dañuy génnee xaalis ñu fay compteur armère même chose léegi tey armère yi tey am na courant amu fa amul courant marché lay jóge marché la jóge maire Ndeye Dieng waaw gàcce ngaalaama Mamour Dun Xaaf gàcce ngaalaama sëñ Mbaye Segg Ndakaaru gàcce ngaalaama jigéenu marché bi yàlla na yàlla fay jaajëf ndax fa la courant am di jóge ndox biñ ko bëggee man maa dem poñe imam Salah na ko armel moo war a am ndox topp ko si dans 2 semaines moo tax boo duggee bi boo jaaree télé weex si ñooti kër boo duggee si armel karo yoon gis naa ko la moo si manqué ñaari robinet ak courant buñ branché pour mu xel mu xeeli loolu kese kese mënuñu ko kon rek. dina ñëw du boobaa du keneen ak keneen léegi loolu dina ñëw naa dina ñëw parce que fii moom yaakaar naa ne jàngoro bu ñu fi waxee bu ne jàngoro buñ fi wax dina faj si kàttanu yàlla ak mbaaxam dina faj yi wax yoo xamante ni sa xan boobaa la peine dina sa saafara xam nga man lan laa mën a gëm Pato 18 ans laa def si dëkk fi laa juddoo loolu laa mën a wax fi laa juddoo man sax waaw ndax fi laa màggee ndax foo màggee la fa nga juddoo dëgg la géejawaay lañ juddoo mais day xaar tuwaan ko la dëkk bi boobu di sant Aziz Fall di sant Ifaka jàmbaara ñu noonu sa relation ak Ifa lan la damay gis ni moom itam foo toog da ngay keroog noonu nga def ba déborder fii ba dugg ci studio par force wax ak xam nga Ifa dafa neex nit koo xamante ne danga koy nax sax mu lay defal ndeysaan kooku dafa gore bu amoon 5 personnes yu mel ni Ifa Aziz Fall si dëkk bi parce que alxuraanu karim benn ndaw du kaas dara sama wax ji dafa mel ni moom mu ngi ñëw ci moom parce que nit bu lay defal te du xool foo xëy da def waaw ni ñooñu noonu boo leen amee da ngay di jàpp waaye bu ñu amoon tamit ñaari góor yàlla yu mel ni Père Dieng Baye Mbaye Ndiaye wallahi azim Pa Faye du ñàkk dara am na ñoo xam ne ñun Baye Fall amuñu di sant Youssou Fade au passage mais sama gaal la dañoo am Alfala Kara ak Jaara Garage dañoo am
gëm-gëm am na ñoo xam ne amuñu doolay poos mais dañoo am bëgg-bëgg. gëm-gëm ne bu ñu waree def lii dañ koy def. le problème année ko moo leen dëkk bi balaa ñëw mën a def rek autorité yi nekk si dëkk bi laa wax je ne suis pas peur. loolu balaa ñëw mën a def dëgg ñu soxla dara ci population bi. parce que doguma la. dem ci ay mbootaay maye fa benn 50 000 te boo yaa ngi fii nii war a def loo xamante ni 50 000 la koy defal 50 000 la koy defal ci cimetière yi nii. 50 000 moo koy fi nga xam ne ku nekk am nga fa. place ku nekk am nga fa place. moom man tey balaa ma xaw ma kan moom monté lampe yi de mais waroon naa mun a gën a simple gën a professionnel nii. waaw ba ñu jël ay bant di ko samp ay ci miir yi. waaw mais xam nga ci miir yi. waaw nañ defar ay poto peut-être sa su kuule fa ay poto teg fa. LED yi sax la ñu waroon non maa ngi ñëw poto lampe bu nekk ñu jël fa benn LED bu 2000 câble ko mu dem mu wër mairie guddi sax mu mën nañ faa rob. pare lu leer doguma la rek dañuy denc nit ba pare bëccëg man taxaw ne leen lampe amul su fekkee nit dina ma faale lu may ut si àdduna yàlla bu ma xam parce que Serigne Afi mu ma yaakaar. dañuy jàpp ni bu ñu la joxee xaalis da ngay dem dafay ko lu neex. man solo ma xaalis. ok man képp ku ma siy waxal xam na laay wax ak yow. nga la waay dañ ànd ba si kenkaari bi. mais am na loo xam ne man li may wax mooy am na loo xam ne même bu nekkee xaalis la gis nga nit ku taxaw ci biir armée ñu rob ba pare mu yëkkati loxoom ne leen sëñ bi rob ñu ba pare yow mi nga xam ne ñu ngi lay woowee autorité ci dëkk bi jëlal say responsabilité ne dinaa jënd lampe yi wala kaa ñu dem ma jënd lampe jox la nga monté mais après patati xam nga tey déjà am na ku nekk si ligne bi ñu jëli ko 78 365 87 82 salaamaaleykum. waaleykum salaam. kilifa gi ñu ngi lay siyaar. ñu koy ziar bu wér-wér. alhamdulilah tur bi. Moussa Fall Tivaouane Peulh. Moussa Fall. waaw. waaw Moussa ñu ngi lay siyaar. waaw sama mag yu baax la. day ziar bu wér-wér. ziar bu wér-wér mag ji. maa lay bëggee. waaw di rafetlu. waaw di rafetlu émission bi rek. jaajëf. waaw day wax ne li ngeen di wax am na solo quoi. waaw mais comme li Pape Ndaw wax noonu rek. dëgg la. avant na yenn wax yi nii mën na sax juum quoi. ndax bay armée yi wala peinture armée yi. bu dul boobaa bu dul monsieur maire ñun góor yàlla yi rek war nañ ko mën a jaayante. dëgg la. waaw amaana li muy wax noonu dafa yaatuwul si góor yàlla yi quoi. mais bu si yaatu woon doon nañ ko bu yàgg. dëgg la. waaw maa ngi ziar Paate bu wér-wér. jaajëf Moussa. waaw di ziar Pape mu ndaw tamit. waaw kalaam waaw. di ko wax ne tamit xam nga kàddu yi rafet na. jaajëf. waaw dañuy xàccandoo di dóorandoo rek. te ampal benn bopp la quoi mënuñu ko xam. macha allah. jaajëf loolu kontaan naa bu baax a baax. voilà mu ngi noonu mu wax kàddu yu am solo ca 78 la 365 97 82 képp koo xam ne yaa ngi ci ligne bi rek mën ngaa dugg si mais maa ngi nuyu Baye Sall séeréer bi moom mu ngi ñuy seetaan nee na moom maa ngi leen di ziar bu baax mu ngi am solo trop maa ngi kontaan si yéen bu baax a baax nuyul ma sama waa ji ak Paate maa ngi leen di ziar moom mu ngi nuyu ni ñuy seetaan depuis Namora waa Namora yëpp ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax mais dafa wax benn affaire bu am solo boo xam ne déglu naa ko mooy côté divergence bi nga xam ne am na si côté jeunesse bi maanaam am na loo xam ne comme parti sànq li mu wax loolu autorités yi nanguwuñ ko def wala ñoom ñoo ko war a def defuñu ko jeunesse bi est-ce que bu booloo woon yenn booloo yi maanaam mu nekk benn say est-ce que ñoom dinañ faale autorité pour ñu mën a résoudre benn affaire. léegi benn say bi mooy lan. waaw mooy par exemple. am na loo xam ne bu ñu fa tolloo du bëgg-bëggu Rona du bëgg-bëggu Pape bu ndaw du bëgg-bëgg kii du bëgg xam nga bëgg-bëgg lan la askan wi yëpp la. moom tey lu si mel ne tey mbéyum armée yi. xam nga mbéyum armée bu ñu ko tuddee tey ñëpp la intéresse amul murit amul tiijaan amul laayeen amul xaadar amul dara amul pël amul séeréer amul joola amul baay faal amul dara ñëpp la war a soxal par exemple tey li may wax mooy est-ce que booloo bi ñu waroon booloo noonu ñoom ndaw ñi maanaam ñii fekk ci baay faal yi ñii fekk fii ñii fekk ci góor jàpp ci góor ñëpp même bu nekkee sax ñaar fukk la ñuy def amaana ñun suñu problème dinañ ko résoudre sans
ñu dem ci benn autorité amaana ñoom bis autorité yi dinañu dem ci armée yi di robi nit ñu ñëw fekk fa lamp fekk fa ndox fekk fa laso fekk fa lépp te jógewul seen poos loolu est-ce que du doon gàcce ci ñoom Ron doguma la de maa ngi sant Moussa Fall mi mu dee woote sama mag la sama lépp la di sant ñoom Mbocc di sant Soxna am waaw di sant bébé maman di sant ñëpp Ron amul autorité buñ mës a jëndal ileer amul autorité buñ mës a jëndal rato parce que alxuraanul karim ay ndox lañ fay indi ñun loolu dawul suñu yaram ñun dañuy fekk bàmmeel bu maasaaloo waa sax ñu jubbante waat ko Moussa xam na lu may wax kuy seetaan xam na lu may wax man ñaata nit laa woon seen bërëbu waajur si biir armée li man paa bu ndaw ñaata nit lañ fa jàpp ñuy def lu ñaaw si ay bërëbu doomu dëkk bi yemuma si loolu de jumaa jaa ngi nii doo fa duggee di tur ndox si toilette yi da ngay bàyyi àdduna ñun yemuñu si armée li kase bu la neexee léegi-léegi nga dugg si jumaa ji nga xool si jumaa ju mag ji doo fa duggee di tur ndox duusi toilette yi da ngay bàyyi àdduna te jumaa ji chaque jour daa war a am ku ko war a nettoyer ana bureau garage bi la moo tax ay see di am subvention armée li mënuñu see def peinture loolu aussi problème la buy posé wu lan moo tax ASC yi di am subvention ak mbëru làmb yi waaw te jumaa ji wala armée li mënuñoo am dara ma ñëwaat ci yow Pape ma ñëwaat ci yow wax na lu am importance lan moo tax ASC yi ñuy am subvention ci lan dañuy fubali mbiru caaxaan la dañuy fubali dañuy fooy non mën nañ sax dafa bokk ci yëfu dafa bokk ci maanaam ci yëfu jeunesse waaw comprendre nga maanaam dañ leen di génneel ay subvention bu ñu waxee ASC dañ naan association sportive et culturelle dafa boole culture ak football comprendre nga tey ñuy am subvention ñu mën a def seen i ay affaire def seen ay activité jumaa ji mënuñu koo amal subvention armée yi mënuñu koo amal subvention maanaam chaque un an wala chaque 6 mois ñu ne 300 000 yi de dugalal nañ ko jumaa ji wala ñu ne 1 million bii wala 2 millions bii wala 10 millions yi pour jumaa ji la ñu mën a changer ay moquette ñu mën a monter waat ay baaful ñu mën a ay kii mën a peinturaat mais damay gis wala facture jumaa ji sax dañuy taxaw nii di ko majjal ci kaw tali bi man damay gis sax ba ci peinture bi sax toog nañu ay weer peinture bi toog nañu ay weer ma gis ñu koy majjaalal pour ñu peinture jumaa ji alors que loolu am na dëgg la nag néegu yàlla moom boo koy liggéey dañuy wax ne soxlawuñu xaalisu autorité bu ci juux ndax xaalis yëpp yemul am na ku nekk si ligne bi ñu jël ko 78 365 97 82 allo. salaamaaleykum. maaleykum salaam. nuyu naa leen. yëkkatil baat bi tuuti soxna si noo tudd ak foo ñu woowee. maa dëgg la. wàññi sa télé tuuti rek. wàññi télé bi tuuti. tur bi dama ko. da nga koy leb. waaw. ci lebal nañ la ñu ngi lay déglu. allo allo oui. ma ne maa ngi dëkk. Pape mu ndaw mi. Pape Ndaw moom laa nekkul di ko dëkk rek. wax na dëgg. dëgg ñu ngi jooy ci bari correct. surtout armée bi moom lañ gën a moo gënal ebb ndax lim ci wax dëgg dëgg nit am na xalaat ndeysaan dëgg la. di sa yaay di sa papa wallaahi. wala sa maam kon lu ñu war a rek la te kilifa bu fi gaañ tamit fa lañ lay yóbbu wallaahi. lu gënoon a rafet daal moom autorité yi wax si allo. loolu daal la am. jërëjëf kàddu yu rafet na waaye mënoon nga ñu wax tur bi rek. acca acca comme dem na mu ngi noonu. jaara garage da maa ngi koy sant di ko gërëm di bëggee yaa booy yow ngeen ñu doon woote ñëpp maa ngi leen di bëggee bu baax. xanaa moo lay jox ay mburu. waaw moo lay jox ay mburu. ay mburu tong nga dafa xam ko. noonu lay la xam. acca mu ngi noonu. mu am solo ma nekkoon ci benn maanaam li ma bëgg a wax mooy jumaa sax ba ci jumaa Tuubaa bi
ba ci jumaa Tiwaawoon bi dañuy wax ne da ngay gis saa ñuy bind ay carte naan carte barkeelu ça ne veut pas dire que maanaam amuñu lu ñu ko liggéeyee jumaa Touba ñi dëkk Touba kese bu ñu bëggoon jumaa Touba tey mu dàq ci àddina bi ñoom kese dañ koy def ndax jaral na leen ko jumaa yi Tiwaawoon taalibe cheikh yi rek bu leen jaralee tey jumaa Tiwaawoon bi tey lañ koy liggéey tey lay pare ñi def ko ci mais dañuy xaar barkeelu bi ndax ku nekk ci ñoom war nga cee mën a def sa dërëm ngir nga am ci yàlla wala sa tàngal minte wala sa ñàkk nga am ngërëm merci mais tey dafa am loo xam ne nécessité la maanaam dafa am tey loo xam ne waruñu sax xaar nit di ñëw ci ñoom naan leen lii amu fi kaay def ko fi war na ñoo def mais bu ñu gisee nit ñi di taawa 100 francs ñaar fukk ñetti dërëm ñoom nañu indi téeméer def ci mu nekk góor jàpp ci góor yi fi jëm ci kanam mais tey dañuy bàyyi loolu ñu ñëw ci ay ndaje puukare léegi ñu bàyyi fi 200000 200000 boo xam ne bu ñu ko dugaloon suba ci armée yi suba ndox mi day réglé wu ñu am ay lampadaire ñu jënd lasowaat miir yi ñu jënd ci ay matériels yoo xam ne moom la ñuy préparé pour mbéyum armée yi suba laa bu ñu ko bëggoon dañ koy def. Imam Salah jàmbaar la de. macha allah. armée yi nii problème armée yëpp bu ñu ko defoon budget du mat 150000 te war a matee 150000. si la yàpp problème bi yëpp résoudre. El Hadj Dia Ousso Ngone maa ngi lay nuyu maa ngi lay siyaar bu baax moom itam maa ngi koy siyaar bu baax di ko woo itam ci liggéey bii parce que liggéey bi liggéeyal sa bopp la dëgg la daan nañ ko ci gis mu ciy teew fu gaa yi pëndee mu pëndee fa lu mu war a def da koy def mais dañ la ciy woo li laay war a suuli yow nga ñëw te parce que yàgg nga koo teewee te itam ñëwee seetaan peut-être mën nañu koo seede yow ak say nawle wala yow ak say moroom képp kuy autorité lii ñuy sumb nii nekkul loo xam ne lu ñàkk fayda la ndax am na ay jamono joo xam ne Pape yaakaar naa ne li may wax yaa ma ko gën a maîtriser ndax am na benn at bi ñuy bay armée yi jékki-jékki nañu rek ñu gis ñu indil ñu armée ci biir armée yi. loolu mooy militaire yi. militaire yi. ñoom ñoo bëggoon taxaw dëgër. te yow imaginel ku commencé liggéey 2004. waaw ba 2023. non ba 2022. non 2021 yow nga bëgg a indi ay militaire xëy rek indi ñu ay militaire ak seen i ay caméra nañ géere waaw ak seen i ay caméra ci biir armée yi militaire nañ dem géere yow daaw bi nga ñëwee si bay armée li indi sa caméra dama ne la bu mu tàq waaw dafa leer sa moroom ak moroom bi ñëwee dama ne leen bu mu tàq dëgg la boo leen di filmer leen si biti ndax liggéeyal yàlla lañ ko woote amul naxante amul nëbbante am na ko nekk si ligne bi ayca salaamaaleykum rëcc na donc mën na ñëwaat ci 78 365 97 82 78 365 97 82 Babacar Diallo maa ngi lay nuyu militaire la mu ngi ñuy suivre moom itam di ko jaajëfal moom itam bu baax a baax. dinaa ñëw sa ñaanal alkaati yi nekk si dëkk bi ak gendarme yeeg brigade de suspect képp ku nekk alkaati ñu ngi lay sant di la gërëm ndax sa liggéey lañ ngay wóyal. dëgg la waaw di ñaanal borom sareet yi tamit ay jàmbaar lañ ndax ñoom mën nañ li ñi nekk si mairie bi mënul. ndax bu dul dara sax bu ñuy bàyyi armée li ku si neex di nga indi sa fas. waaw borom sareet yi ñu ngi leen sant di leen gërëm. war nañ leen woo fii parce que waaw man damay romb ñu may mënuñoo liggéey affaire mais dañuy non fii mooy gis nga borom sareet yi xoolal poto bu ñuy bàyyi armée li bu ñuy bàyyi armée li doo ko mën a de da ngay gis borom sareet bu nekk man si sant seen naa leen di sant waa tournal waa garage waa arrêt tapet di sant borom sareet yëpp ba namara ba fépp si dëkk bi. am na ku nekk si ligne bi baa ba jël ko 78 365 82 comme noonu après di nga ma wax arrêt tapet moom ñan ñoo fa nekk allo. salaam mi ngi siyaar. delloo ziar boor waaye. baa ñëpp ngeen jeex. sant alhamdulilah président. siyaar nañ leen bu. waaw ñu ngi lay siyaar. liggéey bi rafet na. jaajëf kontaan nañ ci yow. xol seddu. mais lan ma dégg gouvernement dañ am yaakaar ne si biir allo. allo oui. waaw. man yéen a wax lu am solo. macha allah. waaw mais développement bi ñu war a développé dafa teg ba léegi. waaw. parce que développement bu dëkk bi développé ci ñooñu la war a njëkkee. allo. yokkal leen ma retour bi tuuti waaye ma dégg ko.
ma ne allo développement réew bi développé ci la war a jiite waaw te booy xool tey jii foofu suñu wàllu transport waaw ñun jàmbal lu tax ñu am benn àll tali kese lu tax ñu am benn àll tali kese benn tali kese am ci man sax benn tali kese benn tali principal aha ba côté croisement ba wala ci calendrier bu ñuy gaaree calendrier am ñu bu ñuy gaaree marché bi ñëwee ba ci côté kaw tali bi ñuy taw bees bi sareet bu ñuy tourné day métti tellement que te pourtant loolu dafa nekk loo xam ne dóoru suuf dëgg la parce que dëkkuwaay yi balaa dara defew la mouvement yi lépp transport te nag ñu ngi comme ñu ko wax sànq léegi borom sareet bi ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax te ñu ngi def li ñu mën a mit mënu ndeysaan mais tamit dañ war a teel a jug teel a bàyyi xel tali yi parce que tamit defar tali baax na mais lu yàqal tali yi tali yi dafa xat calendrier yi war nañ mën a am foo xamante ne su dëgg dem su nekk da nga koy dem directement mais pas ci kaw tali bi ñu jaare dëgg la parce que loolu noonu développement bu ne kii quoi transport mooy premier développement bi parce que pour nit ki di mën a def muy yomb ci moom muy ñëw muy yomb ci moom gërëm nañ leen bu baax a baax nag waa ataaya tool dëgg la di paate yeneen gars ñu ngi leen di seeraat wér la di leen seeraat di seetaan waan Mbir TV tamit kontaan nañ ci parce que surtout suñ toogee di seetaan rek maanaam seen loxo mu ngi ci biir ndeysaan waaw ñu ngi leen di gërëm maa ngi jégalu nag jégalu bu wér-wér am na solo ak nekkal ci jàmm jaajëf jaajëf kontaan nañ ci yow jaajëf ñu ngi koy jaajëfal bu baax wax na benn point boo xam ne bëgg naa ci sax wax tuuti ndax tali bi nga xam ne moom la ñuy wax Tivaouane Peulh ñu naan tali principal la tey jii boo gisee Tivaouane Peulh ñu ngi dund benn jafe-jafe bu doy waar booy ñuul naa de meluma nii de Tivaouane Peulh ñu ngi dund benn jafe-jafe boo xam ne ci yoon boo xoolee tey bus yi ñu ngi dévier di jaar fi nga xam ne moom mooy yoonu armeer bi seen buntu kër te li ko indi yëpp travaux la yoo xam ne nanguwuñ ko defar nanguwuñ ko bàyyi boo gisee ma ne defaruñ ko bàyyiwuñ ko ndax yoon bi nga xam ne moo jugee ci marché bi ba Namora dëgg la amoon na problème mais boo amee yéene defar nga ñëw fekk lu bon nga dindi lu bon loolu te nit ñi doon ci suturlu gaawal nga defaraat ko mu baax nit ñi mën ceekoon ne di dox mais nga tonni li fa nekkoon ci as latérite nga tuur ko fële bàyyi fa gannus biis mënu fa daw oto bu fa dugg ngiro moto du fa jaar léegi tey mu indi transport bi mënatul dem indi na problème ci diggante dem ak dikk bi ki dëkk Namora tey ki dëkk Namora bu waree ñëw tey fii problème bu ngand lay doon ndax yenn oto yi peut-être duñ nangoo kii contournement la ñuy def bus yi dañuy wiiri maanaam bu ñu waree jaar biir Namora jël clients yi nekk Namora dugg noonu ñëw Tivaouane Peulh duñ ko def léegi fële la ñuy génnee ci bu ñu jógee gendarmerie bi direct noonu la ñuy jaaree jaar yoonu armée yi jaar yoonu buntu kër ñoom Pape ñoo am problème instant parce que ñoom ñu ngi kaas loolu léegi ay néewéen yoon bi amoon na ay pax xoos nañu ko dañ ko bëgg pavé mais xoos nañu ko mais nañu indi latérite sottiwaat ci kawam dressé ko ba mu tàlli bàyyi ko noonu ñu continuer seeni ay travaux heure bu ñu ko bëggee pavé da ngay ñëw rek tegaat ci kawam mais mënuma comprendre nga dindi latérite boobu noonu bàyyi fa gannus mu am ay pax oto du fa jaar moto du fa jaar ñi fay jaar dañu am problème 78 365 97 82 ma jël kenn doog a delluwaat ci Pape allo salaamaaleykum wàññi sa télé dem na képp ku woote rek mën ngaa wàññi sa télé dégloo ci sa téléphone rek ñu déggante mu neex problème boobu noonu waaw li kii wax léegi Tivaouane Peulh yoon bi benn la ba pare li ñu war a def peut-être pour defar ay route secondaire lan mooy problème. léegi xam nga lan mooy problème. dëkk bi. am na ko ñëw allo Pape nag yow boo ñëw sama plateau bi rek tey télé bi mel ne marché Sandaga nii allo allo salaamaaleykum allo allo
Baye ni ma tey li ma indi ci ay allo bariwul de dama koy saqanal. waaw salaamaaleykum. maaleykum salaam. kii nga ziar naa leen. maa ngi delloo ziar bu wër. di leen bëggee. ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. di leen ziar saa su ne quoi. jaajëf kontaan nañ ci yow. wax dëgg yàlla kontaan nañ ci émission bi quoi. merci beaucoup. parce que Tivaouane Peulh moom suñu gox la. dëgg la. dëgg yàlla li fi nekk. war nañ ci mën a jub taxaw si ñun ñëpp. dëgg la. parce que mbooloo mooy doole. dëgg la. buñ demee ba bàyyi suñu lépp ñëw dëkk fii. ñun suñu mbokk ñu ñoo war a jàppale di suñu biir. dëgg la. parce que lu mel ni armel. foo fay suñu dëkkuwaay. buñ demee ba koy nettuwaay. na ñëpp jàpp comme li nga waxoon sànq rek boo jàpp si góor quoi. dëgg la. ñu jàppante dimbalante. parce que ñu ñëpp ay frère lañ. ndeysaan. man chaque jour lu may wax quoi parce que man bu suuf bi laa nekkoon. sama yaay ñëw dëkk fii. ndeysaan. ñu am ci kër. man li may wax saa su ne rek. nañu bokk tey bokk baay. te tamit suñu autorité yi. ñu bañ a xaar ci ñoom. dëgg la. parce que benn bu ne. bopp bu ne laa bu génnoon 1000 francs wala 500 ñu koy def benn loo xamante ne pour taxaw Tivaouane Peulh la quoi. defaraat suñu armée yi. parce que mooy lépp. li ngay ba nekk fii war nañ mën a bokk tey bokk bàyyi te jàppale te dimbalante te yàlla tax. am na solo allo. yaa may dégg. maa ngi lay dégg bu baax. suñu maire bi nekk ci dëkk bi. waaw. war nañ ko mën a xoolaat bu baax tamit te mu gestu gaa yi. wallaahi. parce que tey jii moo nekk suñu mbindaan. dañ ko fal fu mu defal dëkk bi. kon bu ñu ko fi demee ba fal tey jii war na mën a gestu askan bi. képp kuy autorité war nga mën a gestu Tivaouane Peulh. parce que Tivaouane Peulh dafa nekk quartier boo xamante ne instant bii nii war nañ mën a gestu gars yi te jàppale leen da yàlla tax. wallaahi. parce que àdduna bi amul solo. def lu baax rek am solo. ndeysaan. billaahi wallaahi aziim. dëgg. di kontaan nag ci seen émission bi trop. kontaan nañ ci yow. billaahi wallaahi di leen ñaanal. gudd fan ak wér. télé bi jëm kanam. amin parce que lu mel ni Tivaouane Peulh bu demee ba am télé instant bi ñoo ngi développé. billaay. allo. allo. suñu maire bi tey ji nga xamante ni moom lañ ci fal. na gëstu Tivaouane Peulh bu baax a baax. macha allah. comme li ngeen wax sànq télé bi fii nii du yoon. ay garage fa am. parce que dañu am ay doom am ay rakk. billaay. te oto yi li leen neex la ñuy dawalee. wallaahi. kon lépp rek dañ koy tegaat ci seen loxo tamit ñu jéem a xamal rek rafetal ba mu rafet. parce que man chaque jour damay différence ci émission yi. ndeysaan. di leen ñaanal guddi fan ak wér-wér la quoi. jërëjëf fàttali ma tur bi. allo. jaay waaw. allo. jaajëf. allez mu ngi noonu waroon naa mën a am tur bi mais comme rëcc na dafa mel ni mu ngi ci suuf ba tey am na ku nekk ci suuf ligne bee saturé nag ligne bee saturé allo Pape yow am na loo indaale de. non c'est que non loolu de. allo. loolu de dañoo laal point bu am solo. allo. allo. dem na mu ngi noonu donc ñun tamit ñuy wax lu am solo émission bi nag li ma wax rek la émission bi pour ñëpp la maanaam dañ koo ibbil pour ñëpp képp ku bëgg ñëw ci Ataaya Show. amul xàjj ak seen. amul xàjj ak seen. mën nga fee ñëw toog ñu waxtaanee problème mu dëkk bi. kese teg suñu ataaya xolli suñu gerte. jiital ci pom. ayca salaamaaleykum. allo. waaye télé bi grand. allo. allo. waaw ñu ngi lay dégg wàññi sa télé tuuti rek.
allo Arona. waaw. Aminta na ngeen def. sant alhamdulilah. ma ne man la Aminta. dégguñu la. man la Aminta. da ngay dégloo sa téléphone nga bàyyi télé bi. allo. ok dem na boo wootee da ngay sori sa télé tuuti rek wala nga mute ko nga dégloo sa téléphone su ko defee. Aminta ok Aminta maa ngi lay nuyu bu baax moom sama xarit la moom. dugaatal Aminta moom yàlla moo ñu boole. waaw di nuyu sama jarbaade ñoom ñëpp nday Xadi nday Binta Sofi Naasi. ndeysaan Njaga. moom di bëggee Aminta bu baax. moom sama xarit la yàlla moo ñu boole. moom ak Kunóoti yàlla moo ñu boole. dañoo yàgg noonu la demee nag donc maa ngi leen di nuyu bu baax di am mbégte bu baax a baax kontaan ci ñoom am na ku nekkaat ci ligne bi joxaat leen ma ko 78 365 97 82 allo. allo oui. Aminta. waaw. allo ñu ngi lay dégg. ndeysaan. bu baax a baax. ndeysaan. waaw waxal bu baax. allo. allo oui. da ngay déplacé wu rek réseau bi rek da ngay déplacé wu tuuti Aminta nga wax bu baax. waaw rëcc na Aminta da ngay déplacé wu foofu rek xam naa réseau bi mooy dagg noonu wax ji day dem di dagg di ñëw mais ñu ngi lay xaar donc mën nañu continuer Pape ci waxtaan bi nga xam ne ci lañ toll woon. am solo ma toll. waaw mooy xam nga tey bu ñu waxee émission bi dañuy waxtaanee dañuy indi benn sujet tey ci lii lañ allo allo. allo. allo oui. waaw. allo. ñu ngi lay dégg. ma ne li ngeen def. waaw. ndax yaakaar naa. waaw. fukki at ak ndeysaan waaw loolu yàgg na. dafa am retour quoi damay am retour fii moo tax. damay am retour fii pour ma dégg ko damay am problème ñaari baat laay dégg. Aminta bu fekkee mën nga déplacé wu rek soit da ngay génn ci biti nga wax nga dégloo ak sa téléphone bu fekkee aussi main libre nga ko def da ngay dindi main libre bi moom mooy indi mooy amaat retour bi fii te du yoon Pape maanaam ci côté infrastructure lañ nekkoon maanaam dëkk bi ni nga xam ne peut-être pëcc xóona boo demee tey tournal ba ay côté 11h midi ñi may seetaan xam nañ li may wax parce que ñoom ñoo fay jaar boo fa demee 11h midi ci n'importe quoi ngay gis ndax oto yi nga xam ne ñoom ñooy jóge nele ak ñi nga xam ne ñoom ñooy teggi ñoom ñooy mbëkkante foofu te foofu dafa xat tey jii nga fay gis embouteillage bu métti boo xam ne amaana tey am na loo xam ne waxuñu sax li ñuy def feneen baaxul ndax gis nañu ñu ngi pavé ay ruq di dem boo xoolee mbedd bi pavé nañ ci ginnaaw dem baax na am na fi njëriñ ndax dina tax accès fa dafay yomb boo yoree oto wala moto di nga fa mën a accès c'est normal mais principal dafa am maanaam route principale moo jiitu route secondaire bien vrai que ne nag compétence mairie ci defar tali bokku ci mais gis nga Promoville bii ñu gagné ñu koy pavé ci biir quartier yeeg yooyu noonu yoon mu namora bi même latérite résoudre na problème bi am na ku nekk si ligne bi allo. allo oui. allo Arona. waaw. waaw man la Aminta ba tey rek faaw ma sànni ci dara rek. waaw Aminta ñu ngi lay déglu. dama ne Tivaouane Peulh. waaw. fii liñ fi naqar dafa bari. dëgg la. ndax dañoo yàgg Tivaouane Peulh xam li fi nekk. armée lii ñi fi tëdd gënuñu ñu. te ñun ñi nekk fii tamit gënuñu leen. mais da ngay gis ñoo xamante ne dañuy dugg ci xew baatare fa 500000. illeer wala rato. bu jotee sax góor yàlla yi ñoo koy jaayante. dëgg la. defar armée yi ba mu baax
te tey fii ku fi langoon tey gi ñëw di baatare ay 500 000 600 000 ngir lan bëgg buzz te ala kulli alin fee mooy këru dëgg gi. dëgg la. kon nañu jéem a góorgóorlu te xam ne tey fa nga taxaw di baatare yàlla mën na la faa jël te bu la fa jëlee lu mu guddi guddi fa ngay fanaane kon na rafet àdduna amul solo. yi ñuy def ni yëpp amul sens Tivaouane Peulh da ko dox daja la. dëgg la. du Pikine du Thiaroye du Parcelles du Kër Massar. wallaahi. fii ñu fi nekk ñëpp kenn xamul kenn. kon bu ñu dajee rek daa war a rafet. latrik bii ñu jéem koo defar Tivaouane Peulh lamp yi tàkk ndox mi dugg. Arona 18 ans am naa ko Tivaouane Peulh ba ñuy ñëw Tivaouane Peulh Pape moomu noonu. dëgg la 7 at la am. dëgg la. armeel yi saa yi ñu ko mosaan a bay man maay dugg jël ñaari paan woo samay xarit ne leen nañ leen dugg ci marché bi màjjal ko. toggal Baay Faal yi. parce que Serigne Saliou kenn mos see yëkkati juróomi dërëm jox ma ñaari mën a laay teg sama buntu kër du ma def sax di ko wax ndax def di wax amul solo. dëgg la. teg ñaari bërigo booba sama kër yaay amagul ndox teg ñaari bërigo di rooti ci teen ba ñuy root di sotti loolu ñu def noonu yëpp defaluñ ko kenn suñu bopp lañ ko defal mais dafa am loo xamante ne dafa ñaaw rafetul ndax fee ne yàgg mu yàgg fa lañ jëm kon ku nekk war naa mën a xalaat loolu noonu. dëgg la. jàppale góor yàlla yi ci bay bii ñu taxaw jënd ay leer taal lampi armeel yi ut fa gardien surtout loolu. tabax fa. ndax ñaaw tey fi ci biir armée yi ñu bàyyi ko ndax bii passé lu ne ay gàllaajat lu ne for nañ ko ci bopp waaye dawla yi ñii di ñëw di andi seeni liggéey ndeysaan ñaaw loolu nag barki Serigne Saliou Mbacke neexuma ñii di gàtt na doy na waar daal te fee nag mooy këru dëgg gi loo tabax étage billaay wallaay talaay yàlla na yéex la ñuy ñaan mais au plus tard fa nga jëm kon na rafet dañu delloowaat suñu xel ci yàlla. dëgg la. waaw. te góorgóorlu àdduna amul solo. defaraat Tivaouane Peulh defaraat toogaay yi. Aminta. lu am solo la. Aminta. waaw Arona maa lay dégg. tey sa rakk laa dalal loo koy wax. waaw Pape li ma koy wax. moom góor yàlla la Baay Faal la. dëgg la. barke Serigne Saliou Mbacke jàmbaar la. te ku taxawu Tivaouane Peulh la. tey mun naa ne tey jii Pape tey bu Tivaouane Peulh nekkoon ci loxoom barke yonent bi du lu mu toog moo tax. dañ koy fal tey bu Tivaouane Peulh nekkoon ci moom tey jii fii mooy dàq Europe man loolu xam naa ko ci moom barke Serigne Saliou muy sama rek doon jàmbaar nag. xol bi moo rafet. ci ma yërëm. ci bëgg yaayam. jàppale ma te yàlla tax barke Serigne Saliou Mbacke du toogaayam bii moo tax nee naa ko yow da ngay dem kenn du la tëyee yàgg naa ko wax nag mais nee naa ko bala ngaa xam loolu tey jii. yal na yàlla may la bésu jàmm ak salaam na góorgóorlu rek ndeysaan te yaakaar naa ne Arona li ñaan Wally Seck ku sañoon tey jur ko waaye xale yi tey ku sañoon jur leen laaj ma lu tax ñaawal nañ leen nag mais nag yaakaar naa ne ñoo tëye Tivaouane Peulh dafa leer ay jàmbaar lañ de. dafa leer. dañuy def di dindi ku réer ñi gindi. di jàppale mag ñi fi nekk. mais tey bu ñu teewee duñu wax ci ñoom lu rafet. lu ñaaw loolu nag. te tey jii am na ñoo xamante ne bu ñu xëyee xale yi la ñuy taxaw ñu jox leen dépasse. parce que Serigne Saliou Mbacke. te lamb seen i poot di leen teral ñu leen di kar naan leen nangam ak i nangam. to dëgg neexul. nañ bàyyi doomi jàmbur yii ku ci nekk am nga loo leen lijjanti te lijjantiwuloo ko. dañ leen rafetoo. te wax ci waxu Tivaouane Peulh defal tali yi mbedd yi yaatu. jërëjëf. loolu la. jërëjëf Aminta kontaan nañ ci yow bu baax di rafetlu aussi xol la doon waxee di rafetlu aussi kaddu yi yëkkati na ay kaddu yu am solo wax ko ci jëmale ko ci li nga xam ne moom mooy wàllum armeer yi jëmale ko itam ci ki nga xam ne moom mooy rakkam ji toog émission bi nag nii la. mooy tax su may commencé ma naan leen l'émission a pour vocation pour vous faire découvrir une ou plusieurs facettes d'une personnalité connue ou peu connue. Cette personnalité peut provenir du paysage social, culturel, médiatique, politique, etc. ak lépp lu waay di yëngu war naa la mën a dalal ci li nga xam ne mooy émission Ataaya Show ñu fas yéene waxtaan ak yow mais faram fàcce li nga xam ne aussi moom moo nekk si diwaan bi ñu ne rawatina commune bi mais nag mais problème bi mooy am na si ñoo xam ne peut-être dinañu comprendre yenn situation yi. wala dinañu comprendre
ñenn ñi suñuy wax fi ñuy waxee maanaam waxuñu pour xalab kenn mais waxuñu pour xas itam kenn mais dafa fekk ñuy wax loo xam ne te yàlla rek a tax mooy devoir gis nga nit buy def devoir nit boo xamee sa boo defee sa devoir rek nga mën a kaas say droit mais fekk defoo sa devoir mënoo kaas sa droit te dafa am loo xam ne nit ñi dañ ko war a bàyyi xel waxuma autorité waxuma star waxuma ku mënte doon damay wax ci en tant que ngay nit di doomu aadama yor xel di xalaat yor ay bët di xool kooku moom moo tax may wax gis nga bu fekkente ne da ngay soxla nit Pape man bu fekkente ne foo toll yenn saa yi da nga may soxla te bis boo ma soxlaa dalay jaral dangi di def ay tànku ne di daw di ma wër fexeel ba man su ma nekkee si naaj bi nag ma nekkal ci kër bi parce que man bu ma nekkee si naaj bi yow yaa tax ma ne ci kon boo nekkee ci kër gi man naa fexe ba xam ne yaa ngi nekk ci kër gi wax ji li ko tënk mooy tey xale yi Tivaouane Peulh lu mu métti foo dem ci Sénégal boo waxee Tivaouane Peulh ñu ne waaw dëkk xam nañ ko. fii dëkk bu mag la de. dëkk bu mag la ñu wax ci leneen ak leneen tey ji bu ñu yàlla dénkee benn jeunesse boo xam ne am nañu tuuti as xam-xam da nga koy exploiter yow mi nga xam ne yow yaay seeni ay kilifa exploiter bi nga ko war a exploiter du caagénne da ngay woo nit nga yëkkati 10 000 may ko 10 000 bu ma ko yëkkatee may la fajulu la dërëm li gars yi naan jàngal ma ni ñuy nappee may ma jën wala nga may jën nga jàngal ma ni ñuy nappee moo ko gën bis bu mu mënee napp amaana dootoo ma may jën te dinaa amal sama bopp. léegi Rome Tivaouane Peulh dañoo am lu garaaw banlieue doo xoolee jeunes yi fa ne ku si nekk doo xëyee da ngay ut noo sàccee wala noo fenee wala noo amee ñoo neex Tivaouane Peulh neex ay ndaw yàlla def ñu suppi xool fekkee fi lu bëri xam nga yaa gis armée yi tey ku nekk ngi ñëw di tabax di ëppal waaw li fa des buñ suulee ren suul déwén ñu tëj ko fan la ñuy daggalaat nañ wax si loolu xam nga tey am na ñoo xam ne ñu ngi may seetaan ñoom autorités yi wax nga lu garaaw fan la ñuy daggalaat waxoon nañu armée dañ koy yokk tool bu mu sës c'est pas projet boobu fu mu toll toolu jàmbur titre foncier jàmbur nga ne da nga koy jënd nañ wax lu leer balaa ñoo dugg si at bu bees bi non c'est que papa bu ndaw dama lay wax leen nañ wax lu leer problème mu ñii ñu ngi naan tool tubaab ñii ñu ngi naan toolu Amérique secteur armée li foo fa gis bu dee toolu ñoom Moussa Diop boobu ñoom Ibou ñooñu ay seen kayit lañ yor xam fan lañ ñu waxoon tool Amérique ba tey kenn waxaatu si lu leer réunion boobu maa toog télé laa nekk di wax Amérique bi li ci programme bi yëpp xaju fi tool Amérique bi liñ ci programme lépp man nit daf may mere si armée li xam nga nit day ñëw di tabax mën na ko doo tabax mu mere ma te sama gaañ keus lay doon ñu xamante ay 10 ans wala ay 15 ans te tabax bi benn du yoon ndax ñi ñuy tabaxee ay nit dañuy jël néew maanaam dañuy am benn bàmmeel yow birig boo teg nit xaj na fa waaw kay loolu laa bëggoon wax birig boo teg rek nit xaj na fa rawatina nga def ko carré wala armée la moo fa des armée doo fa duggee da ngay découragé yow doo xam fii bërëbu liir yi la doo xam fii bërëbu mañ la doo xam fii bërëbu kenn la dafa armée yi amul organisation waa dëkk bi toppatoo wuñ ko bàyyi faale lépp wax dëgg yàlla bu dëgg la neexee ak jullitu yàlla yi lépp ñooy topp armée li am na ñoo xamante ne seen mbokk yi xorondong yi gas nañ fa ñoo xam ne maasaaloo nañ keroog damaa taxaw fekkee ñuy gas bërëbu jàmm man sama bota moo xam ne loolu yoon est-ce que nekkul ñàkk gardien bi nekk ñàkk foofu ñàkk gardien weesuwul mala sumu waay nga taxaw dëgër moo indi non maanaam boo gisee ma ne gardien bi parce que tey lu mu metti waroon nañu am boo jëlee kilifa bu mag te ko armée nu mu amee gaskat noonu la waree am gardien pas ca mooy gas pas jàppal ma nañ jël benn pas kilifa te ko si armée li di ko fay weer non sega am na pas yoo xam ne ak i ndaw yoo xam ne ñemewuñu garde armée guddi saa armée yi rëyul benn père rëy boo xamante ni nit mën na fay war a mën a garde def fa ay lampe LED yu leer naaj nga xam ni nit bu fay sampee puso bu fa ba dee sax
da nga koy gis yow Papa bu Ndaw boo taxawee si seen kër di nga gis armée yi cat ba cat. waaw mais xam nga mais leen dafa am armée mënul ñàkk gardien Pathé. benn projecteur la am armée mënul ñàkk gardien. xam nga lan moo tax. gardien bu pare yi boo ñu teg fa gardien. lu gënaaw laa lay wax. gardien boo xam ne gardien boo xam ne bu xëyee mu ñëw su xëyee mu ñëw bu guddee ñu taal la lamp yi. waaw loolu yëpp mën naa ne mais maanaam li tax ma ne la armée parce que tey armée yi nii avant ñu mu doon dañ ci nit waaw avant ñu mu doon dañ ci nit lu mun xaw ma na ba xam ñu ngi koy def wala déet mais man rob yi ma ànd yëpp dañuy ñëw rek dugg te man bokk yëmbal balaa ngaa rob nit di nga joxe certificat de décès. non loolu moom par force la. balaa mu dugg mais fii dañuy defar certificat de décès. liir bi ñu denc tey sama kanam tey liir bi ñu denc sama kanam certificat de décès bi daa ñëw. wax dëgg yàlla loolu moom. am na ñu ngi siy sant imam Alsane Sow di sa sant Pa Thiam mi def ak Pa jàppal ma ñu ngi leen siy sant bu baax di leen gërëm. man laa wax loo xam ne ni fekk ma ko gis dama dem xaw ay rob du benn du ñaar mais xaw ma nag fekkoo moo fuñ ko yàq wala déet mais man balaa mu dugg laa xam ne li lijjanti lépp. waaw mais fii ñu ngi defar certificat de décès. waaw loolu man certificat de décès moom ku ko amul doo fa denc. parce que ndem si yàlla si sama nijaay Moussa Ngode maa ngi koy ñun ñaan daal leneen la lay ñaan mooy ñu wax ñu fii la ñuy dagalaat armée wala ñu jënd li si kanam yokkaat armée li wala ñu wax ak borom poulailler bi dama ne la jéem a wàññiwaat foofu yokku ko jël ko jënd ko ci voilà instant bi loolu la moo fi def moo fi sës barki alxuraanu karim problème bi Pape ma ñëw bu fi dencaatee 2 ans poto man maa la ko wax man Pape bu Ndaw de di nga taxaw di jooy waa léegi ma ñëw ndax dinañ yëkkati nit dugal fa nit léegi pour ma tënk foofu noonu benn affaire tey jii ce qui n'est pas normal ce qui n'est pas normal man benn problème laa am man te yaakaar naa ne le constat est général man mënuma comprendre Tivaouane Peulh ak ni mu toll ñaata quartier moo fi nekk 53 quartiers su ma juumulee 53 quartiers très bien 53 quartiers ak ay cité ci diggante bi wax na parce que man mii rek demande naa fi ñetti yo installation système quartier xam nga 50 la woon ci diggante bi la yokk 3 quartiers. demoon naa fële mooy. waaw mooy 3 yi yokku mooy 3 yi yokku mooy Ronia mooy naataange kii kay dëgg maanaam naataange. sànc bi fu mu ne. Ron boo limee juum dëgg la léegi moo tax ma bëgg la tënkal foofu ak plus cité yi fi ne. Apix mu ngi fi Sokabek mu ngi fi. Namora mu ngi fi. quartier séeréer mu ngi fi. quartier Ndiago. ak yé. quartier Fati mu ngi fi. Fati léegi tey ñooñu ñëpp ànd seen armeer. moo ma jaaxal. mosoo gis cité bu ñu tabaxal. armeer ba pare ñu bàyyi fa armeer. ñu ne lii armeer lañ ko fi bàyyi. hectare bii bàyyi nañ ko fi ndax lan ñi fiy dëkk ñoom ñoo fiy dee te fii lañ leen war a dencee. au passage mooy nuyu monsieur le maire Papis Diop di ko sant di ko gërëm. waaw bu baax la jàmbaar la. kuy defar cité te doo ko waaw maire maa lay sant di la gërëm sama waay la. yow xoolal soo lotissé boo lotissé. il faut que maa lay sant di ko gërëm. bu baax la Pape tollooguñ ci sant yi de. Pape Ndaw tollooguñ ci sant yi voilà nekkam gars promoteurs yi defar cité ñoo ñëw lotissé cité boobu amuy yegg. Aziz Fall sama mag ji. terrain nii la ñuy bàyyi naan fii mooy jàkk duñ ko tabax xam nga la ñuy gis kër yi ñuy tabax. pour di ko jaay seen poche di dugg seen xaalis di dugg si seen poche mais kër goo gis jàkka boo gis am na ay kër yu ko wër rafet te jàkka ji mënul bouger fu mu ne loolu tamit sànq wax naa la si loolu nee naa la dugal jumaa ju mag ji nga dugg si toilette yi yow morgue bi kees bu baax sax amuñu ko saa fii nii wut terrain bu ñu jaay dugal ko seen poche moo gën a yomb ñu wut terrain yokku ko. léegi nag moo tax ma lay ñaan leen. góor monsieur le maire Papis Diop. maa ngi koy sant au passage. dëgg naa sa xarit la. sama waay la. man a moom grand théâtre lañ daje. man ñëpp a ma bëgg. man kenn bañu ma. waaw ma koy ñaan leen sànq dañoo nekkoon si waxu télé. monsieur le maire dëgg la dëkk bi xat na
te Tivaouane Peulh màgg na màggaay boo xamante ne koo xalaat dafi ñëw koo xalaat muy dugg si kii ñun lu ñuy ñaan yàlla nga defal ñu ko leen nga la waaye ndam yàlla fi yàlla teg ba keroog monsieur le maire Ifa di fi toog incha allah sa poos nga jàppale ñu defalal ñu télé bi nga xoolee télé bi nga non Ifa moo fi toog de di sant Aziz Fall sama grand frère télé bii nii nga xooli monsieur le maire ma la koy ñaan leen sama waay ga sama xarit ga mu la yow ñoo nekkoon grand théâtre dund nañ ko te sama nit nga ku baax na Amina Dramé bu ma boole loon nag mu la suma waay ba léegi mënu ma kaa xibi Amina Dramé wuyul face to face Amina Dramé yow laa waxal monsieur le maire yow la ma booleel woo ko Amina Dramé Amina Dramé maa lay woodee te dinaa la song si de di sant borom Sarere di sant Aziz Fall di sant Seck sama grand frère ku baax la barki alxuraanu karim di sant maire Mbaye di sant Rone di sant Poto di sant sama lopo cameraman mu ñaawal bi léegi jaajëf monsieur le maire télé bi comme noonu gars yi ñu ngi woon générique bi de émission bi jeex na de waaw taxaw dëgër këj waaw ayca waaw leen laa bëgg am na si gars yi ñëw jàpp parce que le 10 décembre bàyyi armée li nañu bàyyi à partir de 8 heures damaa bëgg bon volonté yi sa suñu kenn dara na si gars yi ñëw jàpp si ileer yi ak rato yi non Ileer, mais bu dee ko peel, waaw lépp rato, tey brouette. parce que tey bu ñu nee bay ku nekk am na foo xam si ni foofu nga mu ne ñu ngi la si woo sa suñu kenn dara neew ñu kenn indi lii ak lii ak lii ku mën a- nekk loo mën yow yaa ko xam ñi yelloo ndox indi ndox ñu mën a maye ndox jour boobu sax yaay faal yoo xam ne mën nañoo ñëw laxasaayu sax di ñëw di may ndox bàyyi faal yi non loolu moom si lañ sax dëkk nañ ñëw parce que tey chaque at bee passé man ñi defar émission bi si laa bokk ñu ne yoon ba Baye Diop maa yore mi waaw fii la woon kon tey nañu woo ñëpp ñu ñëw maa ngi jégalu bu baax naanal ndox naanal di ndox woo ñëpp nañ ñëw jàpp ci sama bopp laa njëkkee si Thiam PDG télé bi waaw PDG Thiam yow loolu noonu yow man li ma lay sas sama engagement la du ma la ci wax lii ak lii ak lii ak lii man maa koy def pare ñëw ne la lii laa def ak lii ak lii ak lii ci armeer yi waaw ci armeer yi nag taxaw dëgër këj ci armeer yi parce que yow tamit da ngaa bokk ci dëkk bi bokk ci kilifa yu dëkk bi waaw da ngaa bokk ci dëkk bi da ngaa bokk ci kilifa yu dëkk bi te aduna dafa gudd tànk day dox waaw lu dëkk bi xew rek ñëwal participer si boo si mën a participer ñëwal taxaw waaw parce que yow tamit nekk ci dëkk bi defar dëkk bi parce que tey bu ñu nee première ku njëkk a ibbi atelier soudure métallique Thiam la ku njëkk ibi télé Thiam la waaw yow da ko ci boole waaw dafa tamit nekkoo nit kese nekkoo nit simple ci dëkk bi kon bu jàppee sa bopp nit simple ci dëkk bi lu waa dëkk bi di def ñëwal jàpp ci même boo leen amul dërëm boo leen jox sax ñëwal jàpp ci ya ngàbb Ileer ok ak Iva ñoom ñëpp bu ñu sol seen i garam bu ñëw naan comme que génn naa ñëw naa jàppale naa nañu ngàbb Ileer yi ñëw bay parce que muy man mii tey bëgg naa su ma tëddee fële tey sama bërëb set keneen ñu ñëppay dee te foofu la ñu jëm kon boog ñi fa jot a nekk na ngeen ñaanal Fall ñu ñëw waxal rek waaw te bàyyi dee non c'est que ñun dañ leen ñaanal ñu ñëw jàpp ci parce que man moom wax dëgg yàlla ñëpp ba ñëw ba Basirou Ka ñu ngi lay woo nga ñëw PDG la zone TV ak Dental TV man Basirou Pape Niang man leen benn message xolo xaar Moussa Fall waxal Pape Niang man maa koy woo man mii nag man ama propre responsabilité ak si soxo man li ma mën def laa réseau yëpp muy réseau yi nekk ci Pape Niang ak réseau yi nekk fii man ñoom ñëpp ku nekk dinaa la yëngal loo am gësëm nga jox ma boole ma dajale li ñu am yëpp ñëw jox ko jëwrin Ba Faye ñëw ñu loolu participation TP TV la Ba Faye nga may jox nag bu ko jox kenn Ibrahima may ñu tuuti rek li ñuy waxtaan dafa am importance quoi léegi nag man du
man moom xam naa ne samay wax ku ma gis ma toog fii télé bi di wax sax di nga xam ne di nga ne kii nekkul kii moo ñu romb fii nii na si gars yi ñëw jàpp waxuñu wax ji dafa doy waxuñu ngeen benn mbir yi ñëw joxe benn 25 000 wala benn 10 000 francs dem ñun mën nañ ko mën nañoo ñëw fekk gars yi di bay nii ñu jëkk di benn 25 wala benn 30 000 jox leen ko dem si yoon ñun loolu mën nañ ko mais ñun soxlawuñ loolu présence leen gersu booy di ñëw ci booy bu booy yi yëkkatee birig ngeen yëkkati birig bu booy yëkkatee peel ngeen dox loolu lañ soxla leneen na si gars yi ñëw jàpp sutteeku merci Pathé am na solo macha allah ma ñëw ci benn point bu ndaw rek Ibrahima may ñu tuuti rek ngir yàlla rek dama bëgg deuxième bi pare waale rek xam naa ne guddi na trop te dañuy def suba fajar gi dañuy def émission matinale plus mais comme man maay def émission te maa ngi muñ di ko kii toll waaw noonu la demee taxaw dëgër yaa ma gën a xam léegi nag lenn rek laa bëggoon am lu may wax comme da ngeen a jàllale seen message man aussi dama am message bu am importance bu may jàllale message bi may jàllale mooy du ma wax sax Sénégal man Tivaouane Peulh moo ma concerné mën naa ko sax génnee ci Sénégal yaa ngi dégg ndax li may wax mooy ñoom ñi nekk ci dëkk bi nekk ci kaw ne ku yéegul doo bokk loolu laa bëgg mu jeex mooy par exemple tey dëkk bi métti na Pape benn jeunesse bi ñu ngi dund lu métti lu tar tey boo gisee Sénégal phénomène bi nga xam ne mu ngi fi ñu ngi naan chaque jour nga dégg ñu naan gaal teer na nangam am nañ fa tant de mort gaal gi demoon na Espagne suux na am nañ fa tant de mort ñaata jeunes ñoo dee ci at bii kenn xamul nu mu toll liggéey amul ci dëkk bi benn parce que bailleur de fonds yi ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo yor te war a investir foo xam ne buñ ko fa defee jeunes yi liggéey mais nañ ko fa def jeunes yi liggéey ay niwén parce que tey da ngay fekk ay jeunes yoo xam ne da lay lenn ñii lii la ñu bëgg dox mais investiral la ci loolu Rona ci mbay la bëgg a dem mais investiral ci mbay mi Rona dem bay foofu mu am li mu bëgg Rona liggéey audiovisuel moo ko neex Tivaouane Peulh TV ngi nii télé askan bi la ñun moomuñu ko ndax ñu ngi toog fii di débattre loo xam ne mbiru dëkk bi la intéressé ñëpp toog di ko seetaan mu neex la mu naqare la boo ko seetaanee nga xam ne xale yi ay xale lañu mais li ñuy wax nii dëgg la amu fi woon te gox boo dem bëgg nañu lii mooy bëgg nañu benn outil de communication boo xam ne waa dëkk bi ñoom dañuy toog seen kër di seetaan li xew ci dëkk bi sans ñu génn seen biir néeg tey dara day xew Tivaouane Peulh wala feneen ak feneen lu mu mënta doon boo jàppee TPTV takk nga am information bi mais loolu yokkute la avancement la bu njëkk autorités yi ñoom dañ doon génn fii dem ba Dakar luyee oto wala yéeg oto jënd essence bu bëri dem ba Dakar ndax lan pour génn télé pour ñan gis leen Sénégal gis leen fii nga génn TPTV Tivaouane Peulh gis la commune bi yëpp gis la ñu xam ne kii mooy diw kii mooy autorité nangam fii la dëkk lii lay defal dëkk bi ñu lay gis nañ ko ñëw def ndax télé bi suñu télé la ba ñoo ko ba suñu moomeel lañ ko tuddee kon lépp luñ ci war a mën a def ñoom nañ ñëw appuyer ci mu dëgër comprendre lu Sen TV di def ñu def ko lu 2S TV di def ñu def ko TFM di def ñu def ko tey jii lii TPTV xëy di wane ci gox bi Sen TV du ko def Walf du ko def TFM du ko def problème bu mën a xew biir Tivaouane Peulh tey mën nañ koo indi TPTV fii won ko askan wi yëpp ñu gis ko yàlla suturaal nañu dimbali nañu ba biir commune Tivaouane Peulh ñàgg ak li ko wër ñu ngi ñuy seetaan boo demee tey ba biir Jaxaay tey dañuy toog di waxtaanee TPTV boo demee ba Bambilor dañuy toog di waxtaanee TPTV da ngay dem Kër Massar dem benn Brak dem Buun ñuy waxtaanee TPTV nga dem fu nekk Lagros Déni Kër Mayram Mbeng ba Nëba fépp ñuy waxtaanee TPTV kon jàppal ne commune bi nga xam ne moom la ñuy wax Tivaouane Peulh ñàgg ñàkkurab ñëpp a ngi seetaan TPTV mais pourquoi pas ñuy jàppale li nga xam ne moom mooy télé bi ak jeunes yi nga xam ne ñu ngi fi bëgg liggéey ci audiovisuel ñu jàppale leen fii am na ay formation am na lépp am na ñoo xam ne ñu ngi fi pare nañu pour former ay jeunes ñu def audiovisuel muy caméra muy montage muy animation muy lépp lu mu mënta doon jàppal ne lépp lu nit mën a dem jàngi ci télé bu mag mën na ko jàngee ci télé bii am na fi pourquoi mënuñoo jàppale ñooñu noonu parce que créer emploi la te ki ngay jàppale noonu ñooñu am dara fii suñu génnee suba ñu dem dugg TFM wala ñu dugg 2STV salaire bi ñu fa am ñu jëriñ seen bopp dañuy xam ne kii am na fu mu jaar parce que xam-xam la rek bul xeeb kenn ñun bu fekkee ñun ñoo mën a toog ci télévision ñu branché ay fil dugal génnee ba mën a def direct mu génn nga tëdd sa salon nga tëdd sa kaw lal jaaxaan di seetaan Pape bu Ndaw muy wax ngay dégg te nga gis ko léegi ci tali bi mu ne la maa ngi dem télé ba nga dem toog sa kër nga ne maa ngay xaar pour seetaan mu ñëw toog fii di waxu dëkk bi nga toog di ko seetaan mais ay nit yéen war ngaa xam ne xale yooyu ku leen boosté jàppale leen ci tuuti ñu dépassé ci niveau bi ñu toll kon autorités yi muy ku mu mënte doon bàyyiwuñu kenn télé bi sa télé la
télé bi toll santul Thiam santul Mbeng santul Diop santul Saw santul Bax askan wi la sant télé askan wi la suñu jógee léegi bu ñuy tëj Ibrahima dina leen tegal générique bi nga xam ne moom mooy wax TPTV télé askan wi kon télé askan wi la mu ngi noonu yaakaar naa ne Pape dañuy tàggatoo. TPTV télé askan wi TPTV suñu moomeel. yaa ngi dégg mayaat ma ko Pape déglul mayaat ma ko. TPTV télé askan wi TPTV suñu moomeel. ndeysaan. waaw dafa leer TPTV maanaam mooy lan Tivaouane Peulh kese lay topp. kese. ndax fii nii ñun ñëpp banlieue lañ jóge ay doomu banlieue la ñoo ñuy seetaan di leen sant di leen gërëm ñoom ñëpp di gërëm waa dëkk bi yëpp mais télé bii ne moo fi njëkk incha allah te moo fi mujj te dina gën a jëm kanam. macha xam allah la moo tax ndaw yi fi nekk di liggéey xeebuñ seen noos. ndeysaan. te ragal féete day xañe wërsëg. dëgg la ñoom ragaluñ fi ñu féete. xam la moo tax nit ba leen fay teg bàyyi leen fi taxaw na leen. ngeen engagé. dafa leer. da ngeen a engagé. Pape li ngay wax foo ko jëlee. parce que sëñ Baara Mbacke da ngeen a engagé lu rëy loolu. kii il est informé de. billaay wallaay wa talaay man maa wax lii di sant Seck sama grand bu ma àndal bu baax waaw di sant sama jarbaal bi naase nekkul mais man mu xawal lan la mais bu ndaw damay faj quoi. non non déggoo wax ji de. non moo yow. dégg nga ko man nga wax man may. doo bëggee ma jaaraat si ma ne la nit daa organiser teg ngeen engagé ba pare rengagé wu taxaw dëgër këj fas yéenee guerre ak dëkk ragaloo leen féete de. dafa leer. waaw di sant ñëpp di sant waa dëkk bi. xelil boo ñu tàggatoo. waaw di sant Baye Fall di sant ñëpp. waaw di sant borom selo yi waaw di sant borom oto yi emprunté chauffeur yi watkat yi. président garage Abouba. président garage di sant Diarra garage di sant Seck sama garage bu ma àndal. waaw di sant sama mag bu jigéen Aminta bu baax. santal ku la neex. waaw moom sama waay la. ndeysaan di sant sama gaan yi may àndal di sant ñëpp. waaw ñu nekk kaso. yàlla na fa suñu borom génnee. ndeysaan ñu tëdd si lalu hôpital yi. yàlla na suñu borom fëgg seen bopp ñuy féete si armée li. waaw dañu faa jiitu rek waaye ñu ngi ñëw léegi dinañ leen fa fekk. yaa ngi yéex. di ñaanal suñu frère bi nekk foofu Papa Diaw. waaw di ndeysaan ñaanal ñëpp ay Grand Diaw ay Aliou Darame Mayaare ay Assane Cissé Mayaare Ba. waaw di waaye xam nga ren am na loo xamante ne mooy loolu di sant Aziz Fall nag sama mag ñoo bokk lépp ku goree wi noonu. waaw di sant monsieur le maire am na Pape benn dafa am benn question boo xam ne dama ko naroon fàtte quoi mais il faut ma ñambaas ko si xam nga ñambaas yàqul sër. waaw tey jii dañoo toll ci phase finale. waaw diggante ay dental ak sa koñ. ak sama koñ. léegi foofu Pape yow ban position nga am. man non violence. très bien. man Pastef laa dëkk. fa laa yeewoo sama yaay fa la yeewoo sama jarbaat fa la yeewoo. ten tax nga yaroo. mais dëkk bi ku xam Pape bu ndaw xam ko si ASC man la njëkk a jàpp si ASC bi. ndeysaan. ñaag suñ final ñu nag Lac Rose. di sant président Aziz Fall di sant président Pape Faye bu Pastef. léegi DG est-ce que duñu invité Pape Faye président Pastef ak président dental fii Ataaya Show. waaw loolu yëpp mën na neex waaye waa Pastef suñu waa koñ. ma leen xamal lenn. du dër bi. du dër bi. ndax dër boo gis dër la. waaye foofu suuf bi la. suuf bi la. ndax dër dox si tëli la moo si. nañ ko fubal si fair-play demee ko si yar. ak si taalibe ndax. xam tey génnee ku amul nday dental la am nga bàyyi Pastef. dafa leer. te xam naa ne man bu dee dental dinañ daw fair-play bu dee Pastef dinañ daw fair-play mais keneen ku jógee feneen xamoo nu mu demee maandul. maanaam final bi sax ñëpp dañ cee war a maandu. waaw na si ku dóor fair-play la xamal la ma. benn koñ la diggante. mais nag naa la xamal leen de. Pastef dama koy dóor coupe bi suñ kër lay fanaan incha allah bu neexee yàlla. ak ni Paa yaa jël coupe bi yow leen lay toog bu yàlla laay ñaar. moom daa far bu yàgg ci début ba. dégg nga ci début ba la far début ba. ci début ba la de. man dental rek. billaay wallaay wa ta róol nii bu muy góolu. dental man fekkee naa. du leer kii góolu na fi kade góolu fi senior.
boobu sangal kam la noonu footballé ay ñaxaraat ay kër njaaloo mais dañoo nëbb lan suñu góor ñi kenn du ko dugalee noonu kii comprendre xam nga barki dem wax naa ko waaw lu leer wax naa mais nag su ma jugee foofu noonu maa ngi sant koo xamante ne sama xaritu xol la sama séeri boole Serif Thiam maa ngi koy bëggee bu wér a wér Serif moom nga tijjee woon moom la laay topp ndeysaan di sant Baye Fall yëpp di sant Baye Poto maa sant sama jarbaar yi nag ak sama gaar yi ñoom laay police yaa yëpp ñoom Papal ñoom Seck ndeysaan sama grand frère Seck boobu la de moom léegi yow beneen bool yoon beneen doguma la de yi nga Seck barki alxuraanu karim tey ma wax la lu garaaw day dox social boo xamante ne day woo booy di leen bëgg ñuy liggéey si mairie dëkk bi ndeysaan Seck day utloo booy ay këyit jàmbaar a ngi nii Seck maa lay sant bu baax Seck xamante nañu waaw maa lay sant bu baax garaaw bilaay barki alxuraanu karim yow yaa ma njëkk a woo si dëkk bi na ma defaral ay këyit maa lay sant di sant sama gars yi nekk Allemagne Ndoof Bruxelles waaw non Amérique États-Unis moom fa laa bëgg a dem waaw ñoom Ndoof seen Njaay sama gaay yëpp ndeysaan tukki nañ Serigne Ndiaye ay Serigne Ndiaye barke alxuraan kay gaay yi maa leen sant bilaa wala di sant ay Youssou Diallo àlla waa Kàcce Bool Sokabek Namora Tuwaan Pol ñëpp di ngeen Poto kontaan naa roon mais nag damay ñëwaat de da ngay ñëwaat waaw dafa leer donc merci yaakaar naa ne Pathé tàggatoo nga waaw man moom maa ngi ñaanal ñëpp jàmm ak salaam di leen waxaat ñëw leen jàpp ci Baye Armée bi le 10 la. waaw le 10 décembre waaw le 10 décembre ñëw leen. am na à solo partir de 8 heures. Ibou Sylla ñëwal. président bu goree ngi noonu sama xarit sama waay. am na ku ma président Ibou Sylla maa lay bëggee man Paa bu Ndaw. am na ku ma envoyé message ne ma émission bi dàbbaliwaat ko suba ndax li ngeen di waxtaanee am na solo na ko daal ajam. gars yi war nañ cee yaatal sama waatee ma ñëw. donc mu ngi noonu merci di gërëm téléspectateurs yëpp. bu Baye Diop nga ngay contacté mu ñëw ñu pëloo ak moom. amul ragal waaw. ayca jërëjëf merci donc amis téléspectateurs yi nga xam ne ñu ngi ñu toppoon depuis 21h ci Ataaya Show l'émission bi nga xam ne émission bi nga xam ne moom la ñuy teg suñu ataaya di boxoon suñu gerte mais itam di waxtaan ci li nga xam ne moom mooy dëkk bi ak actualité yi nga xam ne moom moo am ci au niveau de la commune maa ngi gërëm ñëpp di gërëm sama invité sama rakk sama xarit mon frère ah maa ngi koy jaajëfal bu baax moom Pape ah moom itam muy sama xarit vraiment di ko am respect si man vraiment fu ma fekk wax ma sama cër donc maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax c'est un plaisir de partager le plateau avec mon DG aussi maa ngi koy gërëm bu baax l'homme sage Ibrahima borom régie maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax moom itam ndeysaan lépp loo leen fi gis muy yanj muy image muy son lépp loo xam ne nice na ci décor moom la. Ibrahima nuyul ma mère Féréer kon naan naa si moom. Papa Ndaw bàyyiwaat Papa Ndaw. di gërëm aussi sama caméraman bi ci cadrage bi lépp lu fi plan bu baax moom la. c'est tout noir la nag. day doore de. ay ci jërëjëf di kontaan ci ñëpp di jaajëfal ñëpp di leen jox rendez-vous. suba incha allah ak non matinal plus ba pare. bu ñu xëyee fajar gi dinañ indi émission bi nga xam ne moo leen di jox actualité yi wër te wóor mais itam ak sunu ay rubrique ak sunu ay invité ku si mel ne Modou Diop mon frère maa ngi koy nuyu bu baax aussi di nuyu Sok Ousmane maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax suba incha allah à partir de 9h 11h sur la TP TV ci émission matinale. ataaya TV bi nag dina nga seetaan ñoo doon toog di naan ataaya. noo doon bu toog la yàlla wërsëgalee ba nga fàtte. te. ataaya bi yal na la woo de affaire rek. ay ci jërëjëf ñuy joxante rendez-vous suba si suba incha allah merci beaucoup. TPTV télé askan wi TPTV sunu moomeel TPTV télé askan wi TPTV sunu moomeel